asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm des ak yéen seen san bi ñuy wax Xayrul Wara TV ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam leçon tey bi xam ngeen ne leçon bi paas ñu ngi woon ci xare Uhud xare moom nga xam nekkoon na lu metti ci jullit yi bi nga xamee dem nañ ba àgg ba yonent bi alayhi salaam defar sàppe yi ñu jaamaar la noon yi ñu wax leen nañu war a xeex yépp moo tax mu ne aywa bismillahi rahmaani rahim summa addala topp mu daal di defaraat moom sallallahu alayhi wa sallam asufufa sàpp yi kii mu la taxawal nii yow demal taxaw ne yow dama nga taxaw na le yéen dem leen ngeen yéeg ci montagne bi yéen taxaw leen nii wa xataba mu daal di waxtaan ak almuslimin jullit yi xutbaan leen de wa kaana nekkoon fi ma xaala bokk ci lim wax mu ne leen alqa sànni na fii xalbi sama xol ar ruuxul amin jibril alayhi salaam annahu ne lanta moota du dee nafsun benn bakkan xata tastawfiya lu dul matal na aqsa risqiha la gën a sori ci wërsëg gëm bi ko yàlla bindal il faut mu jot ci door a faatu laa yoon xasu deful wàññi minu ci wërsëg ba say un dara wa in abtaa anha ak lum ca yéex a jot il faut mu xaar ba wërsëgam jeex mu door a wujji boroomam kon nag fa taqullah na ngeen ragal yàlla rabbukum muy seen boroom wa ajmiloo na ngeen rafetal fi talabi rizq ci na ngeen di sàkku wërsëg laa yaxmilannakum bu mu leen yóbbee istibtaa'uhu yàkkamti seen wërsëg an tatlubuhu ba tax ngeen koy sàkkoo bi maasiyatillahi ci mooy yàlla ëpp naa def wal mu'minu mën leen jullit minal mu'min ak moroomu jullitam ka ras mi ngi mel ni bopp fil jasadi ci yaram mënuñoo tàggoo ida staka bu jàmbatee benn cër ci yaram bi rek te daa day mànkoo lu pour jàppale ko ca mettit ba ak jàmbat ba saa'iru jasadi mboolam yaramam donc mboolem yaram bi lépp kon jullit noonu la war a mel ak morom ma ñu nekk benn lii amee nag ñu ngi ci Uhud de ñu ngi ci Uhud suma ibtada topp daal di commencé alqitaalu guerre bi xeex bi commencé mais mi ngi commencé bil mu baarazat ci leewaatoo kenn par kenn aram noonu lay xeexee kenn par kenn da ngay samp ndënd gënal daan samp ci digg géew bi ku ñeme nga ñëw fel fa xaraja daal di génn rajulan benn waay min suhufil musrikiin ci sàppi yéefar yi ba mu ñëwee samp fa barzalahu daal di koy dëkk pour xeex ak moom ak Zubayru ku ñu wax Zubayru ba ñu xeexee fa qatalahu Zubayru rey ko su ma xamal topp mu daal di jël aliwa darapo bi ci yéefar yi ku ñu wax Talxatu ibn Abi Talxata ba mu ñëwee daal di jaamaar lak moom Ali ibn Abi Talib fa qatalahu Aliyu rey ko fa xamala daal di jël aliwa drapeau bi aqu frère waa ji di Talxatu ku ñu wax Usmaan rakam la fa qatalahu daal di koy rey Hamzatu daal di koy rey fa xamalahu daal di jël drapeau bi aqun lahuma seen benn frère ismuhu bu ñuy wax Abu Saadi ba mu ko jëlee farama daal di koy sànni Saadi ibn Abi Waqaas bi sax mit benn fet xadda alayhi mu rey ko fata naaw ba daal di ayloo aliwa a drapeau ba baadahu ginnaaw bin reye kii nii Abu Saadi bi arbaatu ñeenti min awlaadi Talha ñeenti doomam yu bokk ndey ak baay ku jël drapeau bi rek ñëw samp sa ndënd benn jullit rey la wa kulluhum yuqtaluuna ñu rey ñëpp léegi nag wa xaraja daal di génn min suhufil musrikiina ci biir sàppe yéefari Abdurrahman ibn Abi Bakar xool doomu Abubakar Abdurrahman tuubul woon de yetlu muy sàkku albaras ku leewaatoog moom fa araada daal di bëgg nag papam Abubakar Sadiq an yu baariza lahu mu dem xeex ak moom wa qaala lahu daal di koy wax sallallahu alayhi wa sallam yent bi ne ko mati'na bi nafsika ay waay Abubakar yaa Abubakar déedéet bàyyil ñu sa jëmm ji bàyyi ñu fi sa jëmm ji ñu di la xool bul dem xeex ak sa doom mën na la rey bul dem yent bi tere ko mu toog su ma xamala topp daal di attaqué xayaalatul musrikiin
naaru góor yëfari ñu daal di attaqué alal muslimin jullit yi salaasa marraati ñetti yoon buñ attaqué rek fi kulliha yoon bu nekk yendahum sànni leen bi nable ay fet al muslimoon ñëwoon ca montagne ma jullit yowoon ca montagne ma fa ita xëroon nañu arrière parce que naaru góor mënta dékku fett de buñ départ seen naaru góor song jullit rek fett yi daw comme taw ñu wàññeeku ñetti yoon wala ma il tafat ba nga xam ne tampaloona nag asufafa sàpp yi yëfari ak jullit yi wa xam ye daal di tàng alxarbu guerre bi ibtada daal di commencé nisaa ul musrikin jigéeni yëfari yeddarim na di tëgg nag bi du foofu seen tama yi ak ndënd yi wayen si na ñuy woy al ashaara ay woy te yii jën ngir encouragé li awaati fi rijaal sentiment góor yëfari pour ñu sawar jigéen ñaa ngi leen di woy di tëgg ay ndënd wa kaan nekkoon sallallahu alayhi wa sallam kullama sami'a saabu déggee nasidu nisaa woy jigéen ñi ñuy bàkk seen jëkkëri yëfar yi yaqulu mu ne allahuma yow boor békka ci yow ahululaay dégg nga ahululaay changé sama doxalin wa békka ci yow asululaay songe samay noon wa békka ci yow u xaatilulaay xeexee wa fekk ci u xaatilulaay xeexee hasbi allahu yàlla doy na ma wa ni'mal wakil loolu lay wax sax bu jigéen ñi wooyee rek mu wax loolu fii hadihi al ma'maati ci jër-jërit tàngooru guerre bi nii nag ci jamono bi xutila ci lañ rey Hamzatu ibn Abdul Muttalib mi nga xam ne moo doon amu rasulillahi doom nekkoon bàyyi tëx ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sayyidu suhada yi moom la ñu wooye da nga sangu ñu dee ci xare xaafal wala ko teeylu ku ko ñuy wax siyun nek moom rek la doon wër boo fekk booba yëjjëlu mi ngi wëndeelu fii suufu fi ci sàpp yi di xeex ak yéefari di rey lu bari moom Hamza wa darabahu mu daal koy gor mu daal koy jambi xarbatin benn xaj boo xam ne lam toxte moyul sana ya bat nii ci xol bi ci biir bi la ko jëm te da ko waajal de fett buñ tookee nga xam ne buy dar rek borom di sedd dootul mën a jógati haza lii nag ba li amee wala ma qutla bañ ko reyee moom Hamza wala ma qutla bañu reyee xamalatu liwaa yi mboolem ñi yoroon drapeau bi minal musrikin ci yéefari xam nga yéefari ku ñu rey rek keneen jël drapeau bi ku ñu rey rek keneen jël drapeau bi am na ñeent ñu bokk ndey ak baay ñu rey leen gaa yi jël drapeau bi léegi nag bañ reyee ñu bari ñii nag wala mu yàq dara nga xam ne mënatul ahadun kenn ala dunu minhu jege drapeau bi parce que yëfari ku jël drapeau bi rek gaa yi rey la wala ñu adbaar ñu daw rek foq wane ginnaaw parce que rey nañ seen ponkal yu bari ci leewaatoo boobu wani saawum seen jigéen ñi nag yëpp ki ñuy jooy wayu wàllu wi la ni ñuy sar xole wa tabi ahum topp leen almuslimana julli di ñoom yëfari yi daw yej moo na ñuy dajale alxanaima màng yi nangoo ci moom wala aslaab ak lañ foqar ci ñoom naari góor yeeg saako dugub yeeg yëpp ak jaasi yi falamma raa ba nga xamee ne gis na zalika loolu arrumaatu fettkat ya newoon ca kaw montagne bi allazina ñi nga xam ne yax moo na ñoo doon aar zuhar muslimina ginnaaw jullit yi fawqal jabali ci kaw montagne ba nga xam ne buñ déparé wut si leen rek ñu fett leen ñu wàññeeku xaalu ñu ne waaw maa lana fil wuqufi min xaajatin ñun lan la ñuy taxaw fii ci kaw montagne bi jaratu ko wala soo ñu fàtte amra sayyidil hakim ndégalu sang bu baax bu xarañ bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen waxoon ni toog leen ci kaw montagne bi même bu ñu gañee ñun bu leen wàcc mais bu ñu gañee bu leen wàcc fa zakarahum daal leen di fàttali raisum seen njiit Abdullah ibnu Jubayr ne leen Seydina Muhammad alayhi salaam nee na ñoon buñ wàcc waaye falam yel tafutoo geestuwuñ ko dégluwuñ ko sax wanta loxo ñu dem yéen te xiboon di giiroo ay màng amma raisum seen njiit ba moom ndeysaan Abdullah ibnu Jubayr fa sabata moom dafa taxaw ca montagne ba déplacé wul fa sabata ndeysaan sax na ma wax ànd ak moom qalilun minhum ñu néew juróom-ñetti personne léegi nag falamma raa ba nga xamee ne gis na Xaalid ibnu Walid moom ahadu ru'asa il musrikina
mi ngi bokkoon ci kenn ci njiitu yéefari boobu tuubagul de te colonel ak garaaw mun a xeex ba mu gisee xulwal jabali wéetu montagne ba mi na romaate ñu doon fett ñëpp wàcc mu ne voilà ça fait l'occasion dégg nga intal xamu daal di dem yóbbaale bi baadil jay si ñenn ci waa arme bi daal di yéeg ci montagne ba de fa xatal mu rey man sabata ña fa desoon mi na romaate ci fettkat yi wa ata Abdullah ibn Jubayr ak juróom-ñett ñu fa nekk ñëpp ñu rey leen montagne bi libre nag mu wax yenn yëfër ñu toog fa ak seeni fett wa ata mu daal di attaqué ak i gaayam al muslimin jullit mi ne war ay wër jaar ca ginnaaw waxum fekk moom jullit di booba mustaxiloon ñi ngi occupé bi dunyaahum yittewoo seen àdduna di njëkkalante ay màng ki ay fas ki ay saakoy dugub hee wala maa raw bañ gisee zalikal balaa musiba boobee ne ñoom fi mu ne nii yëfari attaqué nañ leen duhi suñu étonné gëlëm jaaxle xamatu lu ñuy def watara ko ñu bàyyi maa bi ay dihim lañ doon njëkkalante wanta xada daal di tas su foofu seen sàppe bi waxtalatu ñu jaxasoo carrément min xayri shi'aarin xamatuñ sax lu ñuy def xataa saara mu mujj na sax yadribu di gor ba doom yenn jullit ba dañ seeni morom xamatuñ sax lu ñuy def yëfari attaqué leen mel ni taw fetti jaas yi wa rafa daal di yëkkati ihda nisaa el musrikina kenn ci jigéeni yëfari daal di yëkkati liwa drapeau bi fette moo daal di daje xawluhu ci peggam gaa yi wër ko nag góor ñi ñëw wër drapeau bi wa kaana nekkoon mi na musrikina bokk ci yëfari rajulun benn waaye yuqaalu lahu bu ñuy wooye ibnu Qami'ata moom nag xatala mu dem rey Mus'ab ibnu Umayr si ñu doon aar yonent bi saahibal liwaay moom moo yoroon drapeau bi de mu dem rey ko te ba mu ko reyee nag mu yaakaar ne Muhammad la wa asa mu daal di siiwal ne anna Muhammadan xat qutila Muhammad rey nañ ko fa daxala daal di dugg nag ab fasal échec fil muslimin jullit yi nag xataa xaala ba wax na sax baadohum ñenn ci jullit yi naan ala ma nuqaatil waaw ñun lu tax ñuy continuer xeex ida kaana Muhammadun xat qutila fekkee Muhammad rey nañ ko lu tax ñuy xeex farji'u dellu leen illaa qawmikum seeni nit waaye dellu leen seen nit bi aminukum ndax ñu jàppale leen ngeen am sécurité ngeen jubóog ñoom waxaal daal di wax jamaatu benn mbooloo ne déet isa kaan comme nekk na Muhammad qutila dañ ko rey fa xaatul wax xeex leen an diinikum défendre seen diine wa kaana nekkoon ne min natijati haazal fasal ci résultat wu échec bi anin hëzama jamaatu min al muslimina mbooloo mu bëri ci jullit yi daw min baynihim bokk na ci ñoom al walid ibnu oqbata daw na xaarijat ibnu zayd mbooloo ma daw ñi xaarijat ibnu zayd ci la bokk ak ñu wax rifaat ibnu al mualla ci la bokk ak osman ibnu affan ci la bokk wa tawajjahu ñu daal di dëgmal ilal madinati jëm madina walakinahu waaye ñoom istahyaw am nañ kerse an yadxulaha ñu dem di dugg madina te bàyyi seen morom yi ak yonent bi alayhi salaam ci ëttu xar ba ñuy xeex ñu dem teggi dem ci yeneen place fa rajo ñu del si madina ba'da salaasin ginnaaw ñetti fan nañu door a dugg madina wa sabata sax na moom continue na moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa maahu ànd moom jamaatu benn mbooloo ñoom ñu ngay xeex rek men bokk na ci ñoom Abu Talhata al ansari moom istamar continue bayn yedi ci kanamu yonent bi alayhi salaam yamnahu anu mu koy défendre bi hajafati ci xejam ba wa kaana nekkoon na raamiyan di fettkat sadida rami bu mën a fett fa nasara génn na kinaanahu fett yoon ci tungaareem bayna yedee rasulullah ci kanamu yonent bi alayhi salaam wa saara mu mujj yàqul di wax yonent bi ne ko nafsi sama bakkan alfidaaw njot la li nafsaka par sa bakkan du na rey moo ko tama ne fi wajihi sama kanam alwiqaaw protest sama jëmu alwiqaaw protest li wajihi ko pour si jëmu ndeysaan xeej bu nar a ñëw dal ci yonent moom moo koy dëkk ñu jam ko jaas ju nar gor yonent moom koy dëkk ñu gor ko fett gu nar a ñëw moo koy dëkk ñu jam ko wa kullu man képp koo xam ne kaana nekkoon yamuri di romb rek wa maahu fekk mi ngi ànd ak kinaanatu benn tungaar bu dafa ay fett yaqulu lahu daal koy wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko ansirha génneel fett yi li Abi Talhata jox ko Abu Talhata wa kaan nekkoon yanzuru di xool ilal xaw moom yonent bi alayhi salaam doon xool li yaraa ngir na gis ma waa di annab li fi fett yi jóge fa qaala lahu Abu Talhata ne ko yaa nabiyallahi
bi abi anta wa ummi maa ngi lay gëñal ci sama yaay ak sama baay kooku waxu arab la terme arab la ñoo koy wax ne ko laa tanzur bul xool ni yusibuka dana la dal sax mun benn fett min sihaabil qawmi ci fettu yéefar yi naxari sama dënn doona naxari ka mi ngi jàkkaaroo sa dënn fett gu ñëw sama dënn lay dal mais du dal ci sa dënn wa mi man sabata bokk na ñu saxoon ànd ak yonent bi dawuñu saadu ibn abi waqaas fa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yaqulu di ko wax irmi fettal ya saadu fidaaka abi wa ummi kii terme arab la abi wa ummi sama yaay ak sama baay yëpp sa njot la ndeysaan arab ñooy waxi noonu min bokk na ci ku ñu wax sëhlu ibnu hunayfin ci la bokkoon wa kaana nekkoon min mashahir romaat bokk na ci fettkat yu siiw yi mën a fett nadaxa moom fett na bi nabli ci fettam ye an rasulillah pour défendre yonent bi alayhi salaam xatan faraja ba daw anhu sori yonent bi andaas nit ñi ak ma noon a fett bu taayu fett bu jamer yëkkati daw tasaaroo min bokk na ci ñi dawul woon Abu Dujaanata Simaaku ibnu Xarasata al ansaari te tarasa moom dafa defoon baaraas ala rasulillah ci yonent bi alayhi salaam léegi num fa saara mujj nag àndam lu fett yi yàqu di dal ala zahri ci ginnaawam wa mun xanin mi ngi ndeysaan mi ngi lunku rek jafandu yonent bi alayhi salaam fett gu nar a dal ci yonent ci moom lay dal xataa kasara ba bari mi ni ci moom fett yi bari ci yaram bi wa kaane ne kon yu qaatilu di xeexal rek an rasuli pour défendre yonent bi alayhi salaam kan ku ñu wax Ziyaad ibnu Amarata xataa asaabat ba dal al jiraahu benn fett maqaatiluhu ci paddukaayam foo xam ne moom fett bu fa dale ca xol ba mu daal di daanu fa amara bi yonent bi joxe ndigal fa udniye min ñu indi ko jegeel ko ci moom wasaduhu mu nge ganaayal ko xadama hu ndëgoom ndeysaan mu sukuraat xataa maata moom faatu moom Ziyaad ibnu Amarata waqad asaabahu dal na yonent bi alayhi salaam sadaidu ay jafe-jafe asmatu yu garaaw waaye taxamala lépp mi ngi ko supporté bi ma ataahu laahu ci la ko yàlla jox mel ne sabaati ci muñ ak dëgër faqad axbal daal di jubli sa ku ñuy wax Ubay ibnu Xalaf yëfër bu bon boobee waa Makka la de yuridu mu bëgg na xat rey yonent bi alayhi salaam fa axas mu daal di jël sallallahu alayhi wa sallam alxarbata benn xeej ci gaa yi taxawoon mais man kaanu maahu ci gaa yi taxawoon mën leen jox leen ma benn xeej ñu jox ko wa qaalu mën leen xallu taarixo bàyyi leen ko mu ñëw moom Ubay ibnu Xalaf falammaa qaruba minhu ba mu jege yonent bi alayhi salaam darabahu yonent bi daal di koy gor jam ko darbatan benn jam kaanat nekk na sababu halaakil sababu ak deem waxu moom fekk raajoon bi ñuy àgg ñibbi màkk avant muy àggale dee yonent bi jam ko jam metti ca la dee walam yaqtul musul rey moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayruhu keneen kii la masa rey ci nit laa fi haadihi al xaswati moo xam ci guerre bii la wala fi xayriha musul rey nit ci guerre bu dul yoon bi muñ ko Ubay ibn Xalaf bi la rey wa kan nekkoon ko jox Abu Amir ar-Rahib moom laa bi la woon xat xafara fekk gasoon na foofu na ay kambu waxat tax mu daal ci muur ay ñax li yàq ngir na daanu fii ci kambu yooyu almuslimin jullit yi ndeysaan foo waqat daal di daanu a rasul alayhi salaam fii xufratin ci benn kambu min haa ci kambu yooyu waa ji gasoon foo uxmiya ali mu xam yonent bi alayhi salaam de wa qudisat rukbatahu ñaari bëti yëpp daal di gaañu xorlee ko dagg fa axsa daal di jël moom aliyin bi yadihi téye ci loxoom rafa mu yëkkati ko talxatu ibnu ubaydillah ñu yëkkati ko waxuma ñoom ñaar men bokk nañ ci ñi nga xam ne sabata saxoon nañ ñu yëkkati yonent bi xatta sawa qaa'iman mu jóg taxaw ba mu jógee taxaw nag faramahu daal koy sànni ku ñu wax Utbatu ibnu abi waqaas yëfër la de bi xajarin benn xeer bu ngande kasara mu daal di toj mu damu rubaiyatuhu dégg nga rubaiyatuhu bëñam bëñ bi del ak sell bi moom la xeer bi damm fa tabaxu daal koy topp Xaatib ibn Abi Baltaata topp ko fa xatalu ba mu dapp daal koy rey yéefar boobu sànni woon yonent bi xeer dégg nga ne moom la waa ji rey topp ko ba mu àgg mu rey ko ku ñu Utbatu ibn Abi Waqaas moo sànni xeer yonent bi ba damu bëñam Xaatib ibn Abi Baltaata julit la topp ko ba mu àggee ba mu ko demee fa xatalu mu daal di koy rey yéefar bi wa sajja mu xaañ wajahu kanamam alayhi salaam ku ñu Abdullahi ibnu Sihab az-Zahri
wa jureha nag mun am gaañu waj na tax ñaari yaxi lex yëpp moom yonent bi alayhi salaam bi sababi duxuli xalqatayil meexafari mbaxana koŋ mbaxana weñ bi mu soloon dafa amoon ay buukal yu mu dugg ci lex bi ci yaxu lex bi ñaari côté yëpp fihima min darbatin darabahu ibnu xamiate moom moo ko dóoroon loolu xeer boobu dégg nga mu daal di gaañu ci mbaxana koŋ bi buukal bi dugg ci biir yaxi lex bi xadiballahu alayhi yàlla na ko yàlla mere moom ibnu xamiate boobu fa jaa daal di ñëw nag abu ubaydata wa alaji mu fexe alxalqate di manikile ba xataa nasaxuma ba mu nocci ñaari buukal yi ko jamoon fa ko serat dañu mu am daal fi zalika saniyatahu ci jamono boobu ñu ko sànnee nag ci lañ gis benn bëñ bi damm wa qaala xiine seen bi lii amee nag lex yi nàcc bëñ bi damm dara ji tuuru yonent bi alayhi salaam wax ne kayfa yuflihu xawmun waaw ay gaa yoo xam ne xaada boo wajha nabihim dañoo taqal seen kanamu yonenti deret ñi nan la ñuy texee fa anzalallahu yàlla wàcc fi suurati al imran ne ko laysa laka min al amri shay'un de mbir mi nekkul ci sa loxo ba nga naan kii mooy texe ak kee du texe ñi taqal nañ seen deretu yonent deret wala de kee mooy texe wala kaa mooy texe aw yatuba alayhim wala sax boo waxee ma jégal leen yàlla jégal leen xool mujj na leen jégal parce que fatu mag ñëpp ñi ñëw yëfur ñëwoon Uhud ñëpp a tuub aw yu'azzibhum wala mu mbugal leen fa innahum zalimun bu leen mbugalee ñoo tooñ seen bopp weddi yàlla ñëw di xeex ak yéen pour yàq islam bi waaye gis nga yàlla la mboxoon la def mooy jégal na leen de parce que boobu mi ngi yar jullit yi ñoom ñoo wóoteeg seen ndigalu yonent wàcc montagne ba di njëkkalante ay màng yàlla bëgg leen a xamal ne affaire bi do ay màng affaire bi do alal affaire bi do ay bien àdduna affaire bi jihaad la pour taxawal mission bi dindi bokkaale yi ak kéefër gi ci xol yi waaye di njëkkalante ay màng bu mu amati kon yow yonent bi alayhi salaam pour nga naan ñee gaañ seen yonent tur dertam dinañu taxe ak du taxe mbir mi nekkul ci sa loxo assalaamu aleykum wa rahmatullah